jox exemple histoire bi am fii mooy xale bu góor bi nga xamante ne jël na jabaram mu nekk fi presque ay at takk ko comme fii mu am këram am léppam comme fii léegi ñoom jigéen lañu jox doole tey jii ba problème amee benn yaayu xale bu jigéen bi moo nekk ci ginnaaw dem na ci sëriñ def tout goro bu jigéen bi def tout ba ñu dem tribunal xale bu góor bi ñu génnee ko fi xam nga tey bu doon Sénégal la tey sa kër kenn du la fa génne bu jigéen bi mooy dem kër yaayam waaw voilà ndeysaan génn na fi moom instant yi bëggatul dara léegi moom nee na day ñibbi Sénégal fa lay dem toog bëggatul dara parce que xale bu jigéen bi dafa jël lépp ci moom mu metti torop mu am cas yu bëri yu am fii seede yàlla mu am cas yu bëri yu am fii parce que am na ñi nga xamante ne fii la ñu toog seen goro yi di leen mbugal wala seen goro yi nga xamante ne ñoo nekk fële aussi di jéem a tas seen sëy di jéem a dugal seen doom yi nga xamante ne ña nga fa mooy jabaru moodu nekk Sénégal sa yaay war la wax nga toog nga sëy xaar sa jëkkër mais moom moo lay poussé si yeneen góor yu am xaalis parce que ñoom mënatuñu xaar bi parce que li ñu bëgg ñoom amuñu ko ci ku góor gi donc ñu koy dem di wuti feneen te noonu la ñu def goro boobu tey noonu la def ba yàqal tey ku góor gi tey génnee ko ci léppam tey xam naa li ngay wax bu baax suma jigéen li ngay wax xam naa ko bu baax parce que doom ju jigéen dem na génn ñëw yëkkati xaale jox baayam bàyyi ne ko jooyu ma doom ju góor waaw yaa ngi dégg doom ju jigéen génn na ci biti dem andi xaale fanaan àll ba fajar mu ñëw yëkkati xaale jox yaaji ne ko yaa tax jooyu ma doom ju góor dëgg la loolu yëpp ay màggate muraaco ñoo koy def dafa am ay màggat ñoo xam ne ay màggate muraaco lañ xam nga muraaco mooy ñi nga xamante ni maanaam ba ñooy sëy sa kër baay dañoo mooy sa baay ba sa baay xëy dee dëgg la ñooñu faale wuñ lenn ci àdduna ñooñu seen doom mooy comme ti bu lekk lañ ko def faale wuñ loolu waaye nag gis nga sa waa jooju nga wax noonu ma njëkkee ci moom sa waa jooju nga wax noonu mu ne day dellu Sénégal ne ko bu mu dellu Sénégal xam nga lu tax mooy lan gis nga li yàlla bind fii si jëm bi falaa budd dina ci jot nekk ci loxo ndaw si bu robinet yi tëj rek mu ne ndox jeex na bu mu def loolu góor la dafa war a ñafe jigéen la waroon a dal Baye Fall li nga xamante ne yow yaa ko joor sa bopp am xaalis boobu yëpp léegi amatoo ko jigéen jël ko gorom ne sa goro nekk ci ginnaaw di yàq ñu jël loolu yëpp tey jii yow tey amatoo ko tey jii Baye Fall pour nga revenir pour nga jógaat dafay métti ci yow day métti pour nga jóg day métti maa la garantil ne barke Seydina Mohamed kooku noonu su gëmee boppam su fekkee ni mu ko waxee ni la demee man su ma wax day leer su gëmee boppam goro yooyu noonu danañ puusaat ndaw si mu dellu ci moom parce que yàlla dina ko fayul man garantil naa ko bu fekkee mu ngay déglu laay bi su ko neexee bu fekkee benn waleef la yor na ko watat ñëw fii Allemagne dëkk suma kër dëgg la man maa garanti loolu te gëm naa ne su gëmee boppam billahi wallahi talaay ndaw si dina dawaat dem wëri ko parce que yàlla dina ko fayul gis nga nit ñi nañ bàyyi leen na gis nga suma jigéen su ma ne soo ma bàyyee ma torox yàlla daf may bàyyi yow nga toroxal ma dëgg la su ma ne yow soo ma bàyyee ma torox yàlla daf may bàyyi yow nga toroxal ma torox tànn ci loxo yàlla la nekk am ci loxo yàlla la nekk ñàkk ci loxo yàlla nekk dund ak dee ci loxo yàlla la nekk waaye Baye Fall gis ci loxo yàlla am na ñi nga xamante ne ñi ngi xaru am na ñi nga xamante ne ñi ngi xaru Baye Fall ndax jigéen ay goro yoo nekk ci ginnaaw di yàq di dem ci sëriñ ñoo gëm nañ yàlla waaye gëm nañ yàlla